ab jëfkat laay àndal ab tàppet man du ànd ak moom barke Cheikh Rafal waaw waaw di leen saxal di leen soññoon rek ngeen sax si ak teel bi waaw ndax daanaka moo ñu dimbali di leen dimbali tamit waaw ak njub ak teel bi ak mën a jëf moom barke Cheikh man gëm naa ne ku du jëf moom jëru ngay toog ndax man xam naa ne man ab jëfkat laay àndal ab tàppet man du ànd ak moom barke Cheikh Rafal jëf bi wër a wër li woo koo nga sax barke maam Cheikh li nga xam ne nag ab Baay Faal du wàcc ndigal duñ jógee nañ jàll la fa des koor gi nañ fexe song kum dëj yi ñëw ñu fexe def yitte yi tërs gi tamit mi ngi ñëw waaw ndax daanaka sax suñ joxee nii su leen suñu dañ ci gën a yokkaat ndax si liggéey sëriñ moom bu dee naa bëgg commencé fii muy wàññeeku wala muy def nii déedéet dañ jëm kaw ñu teg suñu koor bët yi jëbbal déwén bi ñu teg ko suñu bët ak tërs gi nekk suñu dara bi ak yóbbu xarit